Je suis là. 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 Mais fini de m'aimer, souffle. Non, non. Ah, vous avez mis le souffle. Ah, mon souffle. Bien. Je suis un peu plus de temps.
Mais yow avant gaay yi mo dama la laj bam fofu amul souf wala mané amul souf lili lili nekul souf amul souf heure ma jélé course fofu lamay dougal bu do lacc tali ñu doon dougal fofu ak man boku ñu dama né lool ma sama nekku ci ce course mané sa yor dina ci nekk ya nga lan jël lool ma sama nekku sa yor ni nekk ndax da ngay dugg ci koñ ma fay la dugg ci koñ duma la fay sama xay soxna ci joxuma la dara dara la la joxul nafa dama tollu wax ju bari day dem wa mi ki mom Qui est-ce que tu as fait? C'est ça. C'est ça. Sama xaliss dama di way eh way ki digel la way yow lan la yow fi yow lan la yow lan la yow digel nga defal del mom xolal amul xolal way do tey sa loxe yow am do fi digel ci sama dara fa ñu dal dara boy dal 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 Je vais vous donner 10 000 francs. Attention. Non, je ne sais pas ce que tu veux dire. Qu'est-ce que tu veux? Tu es trop dangereux. Tu es trop dangereux.
apparemment tu es correct. Je suis correct. Lolo tax na nga danger. Sa way xol xam nga yow li ngay wax ma waxuma ko. Joxuma suma xal. Manala, manala. Delo wuma la dara. Dama triandé won 6500. 6500 euros la sienne. C'est ce qu'on va voir. Dang may jox sama xal si yow. Le CNG est très récent, pas de sol protestant. L'ol mota. Mais vous louons l'ol. Tu vas voir. Je vais porter plainte. Tu vas voir. Je vais vous dire ce que c'est. Je vais vous dire ce que c'est. Mais pourquoi vous avez dit que c'est ma taille, c'est une vie. Je vais vous dire que c'est une vie. Je vais vous dire que c'est une vie. Seigne dama baax de wala suma ci am 100 francs sax man jaral na ma sama bop man dama ne nit ku baax dafa wara am le sens de l'intérêt public ben nit rek wata def lo xam da fay lor askanam yep xalé yi di fi jaar mag yi di fi jaar ñep di fi jaar yu amo len lo xalat ponkal mu tolle ngora dem liggey nga nekk di sacc ay couvre regard. Man est sans yo ma dara rek man ni di wax yow numay joron lepp ci na ko fele dem ba eh grawul eh ko pro eh ko ni moy lol non ba ko ni fi joron ni eh lo bi sun tan grawul no problème bala ñu wajj di ñew rek ñu dem ci yoon ba sewu ñom sa way da ñu ganna ay mbolé da fa dara ben nit lay mbolé xaram ko waje yu defal ko baga xaram jeex mbolé ba bare mo gëna wo wala fofu ci kanam ba. Non, c'est pas vrai.
ne yaakaare man bol de rek la am yéne nak sen bop. Ah fatte. On nalo. Allo boy gu samna roto. C'est tank ya ngui déranger dé téguuma sama ben tank la la wax auto bi luma neex la ci def kusu la ñëjël mais bro do wax ci miss mu tégg ay tankam gis nga bro mi ngay wax yeb ma yow yaama yeb defal lu la neex xana jëluñu la course yow chauffeur mais yow lan la lolu sa tontu yow xana fayuñu la ba kérok ñuy wacc ñom mom auto bi mais yow nan ngay andé jigen muy tonk ngay far dañuy def luñu neex ci defal lu la neex may ñu sax ñu wacc bu dé gor nga rek nga wacc ay waccal ferraay bi gor nga rek waccal da waccé da waccé ben yoon ñu jënt li mu jeex yow genn na gis nga chérie ki nopp ta wacc bi bo nga wir dem jëli ko def ak fa la ngay fekk sax fa la ngay fekk gennel waccé na way yo xamé nga no xamé wu ma le wa yo nga ne xamé wu ma yo sama señ xamé wu la wa di wax nga ma xamé wu ba bay sa doftalu gi ya ma gëna xamé yow sa doftalu gi ngay bay yow ya ma gëna xamé ñepp yow bay doftalu yo xamé nga ma yow yo xamó la la yow xam nga mo bu baax bay sa doftalu gi xam nga mo bu baax mais yow xamé mo bu mais yow xamuma la ma xamné xam nga ba bay sa doxam xamé wu ma la xam nga bu baax ba xamné sax yalla bind lu ko melni yow ay sa doxam lu gi xam nga bu baax gaay del del di
lolu nak luñuy sétane la mais ma yo ci télé bi yow xam nga ni du yombo fukki atu yalla nga yak sama dundu yak sama gel ma ñak sama adu lepp yow nga yakal di nga dundu yow xam nga ni do dundu yow yow dafa sax kañ ni do dundu yow sa li ma yakal dafa bari sama lepp tass na ko ñak na sama lepp yow nga dafa di nga dundu yow metta won dundu yow yow nga ni ma ngi rebul ma mu dara dina la rebu ta dina la ray yow ya may reub waye man ma lay ray ma nday fi lay wacc sax dom day bekkay fi ngay wacc kay dañ ba bësu bu inshallah ak ñu déggo waaw amul problème ay Aïe, je vois Niata là. 3 000 500.
ñeu sanki bi ni fek mo fi kenn et puis yeen li ngeen ma waxone yeb amul mais xolal fi gisuma fi kenn je n'ai trouvé personne ici non man ma ngi ni sanje bi pourtant ma ngi la wo nga dama yeen nga liggey mais man ma ngi ñeu fekuma fi kenn li ngeen defé PVC yi li ma fi gis yeb dara neexuma fi ci jarou do boy non mais ki lu mu dund ak man moy lan ni sek suba wo mo li way non way gayen ñoo leg yow lay xaar sa xaar tout rek sa ma 5 minutes rek mais sek yow nu demé ni mais boy xana waxante wo wala mom lu leer nako lu leer mais mom mo def lu ko neex mais xolal fi lu fi liggey mais il a foutu un bordel ici ñu ñu sama matériel ñu yaqko mais li moy lan xam na lañu def dañu wut ko bayagal dañ ko bayi non xolal def na mom moy wote ni allo ñewul ci sanje bi man ma ngi ni sanje bi wallahi xaar ok ñewul rek man yow lay xaar ñewul ci sanje bi non ñewul man amul lu may wax ak yow ñewul ma ngi lay xaar saka ñu ni tok yow ñewul rek non ñewul xor rek lañ seeka yow ñewul ñu lijeenti am problème ok non ñewul jeexna amul lu may wax ak yow jaru ngay wax ju bari ñewal rek ma ngi lay xaar mais sincère affaire yagg na mais gaan xaar ma nee naa la nga xëy jaru ngay jugee si oto bi ñëw déwén xaar ma dafa am lu may lijeenti kii mu ngi ni toog bu ñëwee ñu dem xaar ma wala yow lan nga bëgg léegi sincère di nga may jël dañoo waxantu lu leer du dëgg ma laaj la ba xam doo fa yàgg nga ne ma doo def lu ëpp 15 minutes sa waay jaam demam la xam xamul ñëwam ah non mais xoolal nañ wax ci dal nañ wax ak dal sa non yi may dundloo nii man dama nekk dama may problème di koy lijeenti defal ndàng bu munee xaar nga xaar boo ko munul nga dem sa affaire arabisan yi man gëwuma ko lan la sëñ roo ba nga déglu ma ndànk dëgg ñu waxante ci saay conférence bi laa murul man dama am ay pression yu may lijeenti da nga may mën a xaar nga xaar boo ko munul nga dem sa war bëri wax la nag ba sauf kay sa way am lijeenti lu ñu lijeenti nga ñëw duñu wax sa way dama bëgg ñu déglu mu tan dànk dama ne man bi ma lay jël da nga ma wax ne doo def lu ëpp 15 minutes li ma fi taxawee léegi mat na 45 minutes du dëgg donc lenn mën a am léegi mat na 45 et après waxaar ma wax la dama ne lenn mën instant yaa fi téye sa bopp taxi yi bëri na calando yu bëri ak sa oto bu bon bii soo mënee dem nga dem soo ko munul nga xaar du ma la fay dërëm ma xaaraat te xaaroo ma bañ pare loolu la ñu waxante soo ko munul nga dem balaa ma lay tooñ di la tuuma su ma la xaaraatee da nga may yokkal 2000 francs munuma fay def une heure de temps ok ci même tarif boobu loolu moom mënul nekk sama sëriñ saay wax bu neex bi mooy soo munee xaar nga xaar soo ko munul nga dem loolu mooy wax bu neex ma dem noonu quoi xanaa du man ngay waxal nga teg loolu fan léegi yow ci toole tooñ la tuuma la mais comme loolu nga bëgg saay demal boo bëggee jàmm nga tooñ la tuuma waaw boo buggee jàmm nga dem sa yoon soo ko buggul nag après loo laaj ñu loo mayee ñu loo loo bëgg ñu def ci loo laaj ñu fay voilà yow kan ngay waxal man ngay waxal yow kan ngay waxal dafa ñàkk yar man xaaral ma wala kan ku ñàkk yar lu muy mel yow reewoo sax la xaar da se xaama noq sër gi noqo xaar yow lu noqi gaan AHHHHH! AHHHHH!